kii nu mu tudd ma daal am na benn boy bu nga xam ne am na boy bu nga xam ne ay nervi yi nga xam ne bokk nañu ci sécurité bi am nañu ay confirmation parce que am na ñu nga xam ne ñun ñoo ànd ak ñoom dem li nga xam ne mooy campagne présidentielle ay élection présidentielle waxal ma ko soxna am na ñu xam ne mën naa ko nii lañ dëkk voilà maanaam ma wax la xam ne ñu bëri xëy nañ voilà maanaam dem na ba mooy li nga doon wax noonu il faut ñu interpeller si ki nga xam ne mooy ministre de l'intérieur parce que tey jii ci sécurité nit ñi dafa entrer en jeu parce que bu ñu demee tey ba police ak gendarmerie mu ñu rétablir l'ordre public ñu jël ay nervis yoo xam ne ay chaînes lañu yore ak ay bâton mel ni ku nekk ci ay guerre wala ku nekk ci ay xeex loolu tam c'est à déplorer te yaakaar naa ne tey jii waxuñu sax ministre de l'intérieur waaye ki nga xam ne mooy président de la république Macky Sall moom la ñuy interpeller directement à ce que lii nii mu jël ci ay mesures ci nu mu gën a gaawee parce que lii nii bu ñu ko bàyyee yaakaar naa fu muy mujjee du neex kenn te tamit mun na eggee feneen foo xam ni xalaatuñu ko woon kon loolu moo xew fii nga xam ne tey jii mooy ci interpellation wala arrestation Ousmane Sonko mu ñu yóbbu section recherche gendarmerie bu Colobane. waaw jërëjëf Ngoné sama naataango la jot na leen résumé li nga xam ne moo am place de l'Obélisque la. Malick kon gis nañu ginnaaw bi ñu jëlee rek jógee fi nga xam ne mooy tribunal bu Dakar daal di ñëw fi nga xam ne mooy section gendarmerie bu Colobane ñu leen ko waxee woon rek ñoom nag ñoo nekk noonu ci oto yi mooy suñu gars yi DK 66 65 AS boobu war nañu mën a xam exactement kan mooy propriétaire u oto boobule ak kan moo leen jox rek sañ-sañ beneen bi mi ngi nekk DK 08 77 AH ñu daal di xool ba xam ñoom ban rek prérogative la ñu mën a am tey jii pour rétablir ordre public fii ci Sénégal ginnaaw police ak gendarmerie nationale muy nag loo xam ne tey jii c'est à déplorer. C'est à déplorer, on interpelle directement le président de la République à ce que mu daal di édifier nit yi ci li nga xam ne moom moo xew fii nii tey parce que yaakaar naa ne rek tey audition Ousmane Sonko waru tax ñu génnee ay nervi ngir ñoom te nag lu ci gën a grave mooy nervi yi ak policiers yi dañoo ànd voilà te ñoom bu ñu gisee manifestants yi dañ leen di dóor laata ñu leen jàpp loolu tamit mu nekk beneen problème kon ndaw yi ñu ngi ci koñ yi taxaw ñeneen tamit Malick nga jël image yi ci ngeen gis noonu yi moom mi ngi téye grenade lacrymogène ci loxo bi tey nekkul takk der moom laay won Malick ñëpp mu jël ko ci image yi rek ñu wane ni ñun amul dara loo xam ne rek dañ koo sos wala amul dara loo xam ne tey dañ ko wax ngir far kenn ñun du président Macky Sall du Ousmane Sonko du Adji Sarr waaye tey askanu Sénégal moom moo tax tey jii ñu daal di ñëw ngir rek wax leen li nga xam ni moom moo xew fii waaye tey ñu jàpp Ousmane Sonko wala ñu bàyyi ko ñun amul lenn loo xam ne yéene nañ ko wala faral nañ ko ci lu ci mënti am daal li nga xam ne moom la ñu rencontré ci terrain bi moom rek la ñuy wax image yaa ngi nii image du fen muy oto bi mën a wax DK 08 77 AH nerf bi ci lañ nekk mais am na ci beneen bu noir bi nga xam ne mi ngi doon dawee nu ko neexee boobu tamit amul immatriculation boo xam ne nekk na ci boobu oto am na ci it ñoo xam ne ñoom boo caméra bi ñëwee dañuy nëbb seen kanam comme ni nga ko gisee ni Malick voilà am na ñuy voilà am na ay jigéen ñoom it ñu ngi noonu Malick fii dara mën na fee am yéega ci kaw ñoom sax fii police nekk fii ñoom ñoo fi nekk voilà dañuy dugg ci koñ yi ñu ngi dugg ci koñ yi di dàq ji xale yi fii moom gisuñu fi benn auto police amul benn auto police boo xam ne nekk na fi waaye Malick nga ma ko jëlal ci image yi ak seen yat yi Malick nga may jëlal ci image yi demoo jëlal image yi yat yi nga xam ne téye nañ ko voilà pour mu leer rek ñoom ñëpp daa ko ci téyewu chaîne téye nga yat wala nga téye li nga xam ne mooy grenade lacrymogène voilà moom moo nekk nii police nekk fi seen oto moo gaare nii waaw mais oto bi pour ñu taxaw fii sécuriser ko ñu xam ne ñu ñoo fi gaare rek ku coow parce que xeer yi sax wóorul voilà am na koo xam ne xeer dal na ko fii baaxul de. fii gars yaa ngi sànni xeer de. waaw xeer yaa ngi ñëw bu ñu mënee métti ñun tamit xeer yaa ngi ñëw waaye neex bi yaa ngi dàq ji waate
ci fii ñu nekk daal muy miir bu lycée Blaise Diagne moom benn takk der nekk fi waaye Hamza ni ma ko waxee ay nervi daal tey la ñu wàccee ci terrain bi ñii ku ci yoru chaîne yaa ngi yore yat yaa ngi yore gisuñu fi jaasi nag mais yat daal ak chaîne moom gis nañu ne ñu ngi ko téye te ñii moom ay nervi la ñu am na journaliste yoo xam ne sax gis nañu ne ñoom ñoo àndoon ak président Macky Sall ci campagne présidentielle. ñu ngi noonu di songu kër yi. voilà ñu ngi songu kër yi. voilà ñu ngi interpellé ñi nga xam ne ñu ngi seen kër ci seen terrasse ñu ngi leen di interpellé. maa ngi kon gis nga leen. gis nga leen seen kër. am na waaw ñoom voilà dañuy sànni ci kër jàmbur yi ñu ngi sànni ci kër yi nga xam ne kenn nekk fa. voilà. taxawal mën nga wax wala mën nga wax. waaw dañu wax léegi ne dafa am ay neef yu sànni xeer la nga mën ci mën a leeralal. ñun de waa kër Macky Sall fii moom dëkk bi dañu naan kenn ko mais sëñ bi yéen waaw yéen a ci kaw méttul. ñun ñooy Fox River nee na ñoom ñooy Fox River. ñu ngi bokk ci waa kër Macky Sall donc moom il a confirmé mais sëñ bi dafa war a am lu leer non xoolal taxal ma wax la xam lu tax information bi il faut ñu réélé ko parce que tey bu ñu waxee ay nerf dañu fi nekk rek gars yi dañuy tiit. nerf bi nekku fi. kon yéen fan ngeen bokk. ñun ñooy waa force de sécurité waaw. force de sécurité nee na bu président Macky Sall ñoom foofu la ñu bokk donc ils ont confirmé boobu ban corps la ak lan la ñu war a def xëy na loolu dinañ ko gën a approfondir dinañ gën a defar enquête bi Malick moom confirmé na. ni ñoom waa kër Macky Sall lañu waaye wax na it fi nga xam ne foofu lañu bokk est-ce que am nañ droit intervenir ci jafe-jafe yi yu mel nii est-ce que war nañu génn yore yat est-ce que war nañu génn yore chaîne est-ce que war nañu sànni xeer ci ay kër jàmbur yoo xam ni dañoo sëpp di seetaan loolu yëpp dañ ciy samp laaj peut-être que ne askan wi nga xam ne tey ñoom ñi ngi seetaan dinañu ci gën a wax ñu dugg ci koñ bi tuuti xool ba xam ndax dafa am ay manifestants yu fi nekk parce que bu ñuy fàttali bu ñu jógee place de l'Obélisque ñu ngi Fass